الله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله القدوس في غيب اللاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عوالم الملكوت والجبروت والناصوت، والصلاة والسلام على من انبسطت فيه هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به واتبعه min jinni wa ins. mbokk yi ñi nga xam ne yéen safoo seen chaîne YouTube Gana TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla buur mu boole ñu baal waaye di ñaan yàlla na yàlla julli ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. ginnaaw mënu sant yàlla ñu ñaan yàlla julli ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gërëmal ñu ñoom ak i saxaabaam. waaye di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci gox yi fasantikoo yi ci biir réew mi ak bitim réew mi di seetaan seen chaîne YouTube Gana TV rawatina seen émission Al Bayaan. ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen diyaara mbokk yi. xam naa ne namoon ngeen ñu ci émission bi di Al Bayaan. dafa fekk ne rek tënk woon wala nekkoon ca yitte wala rek moo taxoon ngeen gëj ñoo gis. waaye ñëwaat nañu ak yéen feggo ak yéen jotaay bi ak waxtaan bi di Al Bayaan. xam ne li muy wundu li muy tekki mooy leeral leen ci mbiri diine wala leeral leen ci ay alquran wala leeral leen ci hadis yéen sallallahu alayhi wa sallam waaye leeral leen ci atte ak yeneen yu ni mel ci wàllu diine. mbokk yi tey seen émission Al Bayaan li ñuy waxtaan ak yéen mooy ci wàllu làmmiñ. xam ne danger bi nga xam ne am na ko moom làmmiñ. xam ne boo xool fi ko borom bi subhanahu wa taala dugal, fi ko borom bi subhanahu wa taala tëj, fi ko borom bi subhanahu wa taala nëbb ngir renga ngir bañ rek doomu aadama di ko génne saa yu ko neexee. xam ne da ko dugal ci benn kaso boo xam ne sori na lool waaye wutal ko ay garde corps yoo xam ne garde corps yu mën a garde lañu muy bëñ ya. waaye naka noonu la ko wutalee buntu boo xam ne buntu bu mën a tëje la mooy li nga xam ne moom mooy buntu boo xam ne buntu bu mën a tëj la mooy li nga xam ne mooy tuñ. borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ak ñun ci alquranul karim ba'da a'uudu billahi min shaytaani rajim maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. nee na amul kenn koo xam ne ci ñun mbindeef yi moo xam nit nga moo xam jinni nga lu dul booy wax am na malaika yoo xam ne ñi ngi sawet di bind la nga xam ne moom ngay wax wala di bind la nga xam ne moom ngay def. maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. di ci borom bi subhanahu wa taala nam rek mooy ku ci nekk ci ñun booy wax la ngay wax nga bàyyi ko xel bu baax a baax. moo xam luy jariñ la moo xam leneen la même bu dee kàddu guy jariñ la sax xoolal la ngay wax ndax dina jur maanaam coow wala ndax dina jur fitna bu ci yeewoo. moo xam fitna bi ci yow la jëm wala fitna bi dafay yóbbaale ñeneen ñoo xam ne wuute nañu ak yow. te borom bi subhanahu wa taala waxoon nañu ne nañu moytandiku di fitna. waaw nañu moytandiku di yee fitna ndax fitna kat du yem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yee rek. wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. kon lépp loo xam ne danga koy wax yow jullit bi, lépp loo xam ne danga koy wax yow doomu aadama bi, na fekk ne soo koy wax bu mu yee fitna. na fekk ne boo koy wax bu mu jur ay jafe-jafe yoo xam ne ci yow wala ay jafe-jafe yoo xam ne dafay delluwaat ci doomu aadama yi. moo tax borom bi subhanahu wa taala ne na ngeen bàyyi xel ni kenn ku ci nekk suy wax am na malaika yoo xam ne raqib ak atid ñu ngi taxaw waaw pour enregistrer li nga xam ne yaa ngi koy wax. waaw moo xam loo wax la sax ci sa xel sax malaika yi ñoo ngi taxaw pour di enregistrer li nga xam ne yaa ngi koy wax. non seulement li ngay wax rek mais li ngay def it ñu ngi koy enregistrer di ko bind ci téere boo xam ne léegi boo demee ba tëdd ci sukuraat ñu tàllal la téere boobu na la jàngal téere. waaw
boo demee ba yowmal xiyaamati tamit bu ñu dekkee ñu jox la téere booba na la jàngal sa téere bi mooy téere mooy jëf ji nga xam ne wala wax yi nga xam ne yaa ngi ko doon wax ci àdduna moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis bu mujj ba na ngay wax lu baax waaw te nga noppi man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut rawahu Buxaari ak Muslim ñoom ñoo solo xadiis mu ne képp koo xam ne gëm nga bis bu mujj ba na ngay wax lu baax mag ñi nag daan ko tekkee beneen façon ngi tekki mooy na ngay wax lu baax te nga noppi na ngay wax lu baax wala nga noppi ñoom liñ bëgg a jàngale foofu rek mooy même soo dul wax lu baax maanaam soo mënta wax lu baax bul wax soo mënul wax lu baax bul wax wala nga noppi déedéet waaw waxal lu baax rek te nga noppi waaw lépp looy wax na fekk muy lu baax waxal lu baax te nga noppi yem ci lu baax loola waaw nga xam ne maanaam di wax lu baax ba saaraan waaw di wax lu baax di yéete ba saaraan ba sa kaddu egg foo xam ne dugal na la ci musiba wax nga loo xam ne peut-être buzz nga ci namoon wax nga loo xam ne peut-être leneen nga ci namoon waaye nag loolu mujj na egg foo xam ne maanaam jaaxal na la waaw nga xam ne bu yàggoo rek ci biir koor gi mel ni mbokk toog na ci benn télévision di waaraate di wax jëmee ci xam-xam waaw di wax jëmee ci xam-xam nga xam ne oustaz la tuddee boppam waaw wala sax nit ñu tuddee dañ ko oustaz waaw donte la ñu egguñu sax ci dimension wu oustaz boobu muy wax di waaraate di wax lu jëriñ nit ñi bay yokk ci loo xam ne loolu moom la ñu tuddee xaabaabal waaw moo tax benn mag dafay wax lu am solo xaabaabal aayul mais xababa bi sax moo aay xababa bi mooy di wax joo xam ne amul benn rand amul askan wi benn rendement amul ni ngay wax ak benn rendement du la ngay wax rek di wax rek yow daal wax rek te wax bal la boo xam ne bu xasee kaddu la boo xam ne bu xasee ba génn wax ja fa muy egg dama jum du fa egg parce que am na ñoo xam nañ koy dégg buñ ko xasee ba dégg say dégg nañ munoo waxaat ba loola la ñu xas ba dégg mu génn seeni nopp nañ ko jàppee noonu lañ ko jàppee même boo toogaatee ginnaaw gi génn ngir weddit jàpp nañ ko ba noppi moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba moo na ngay wax lu baax te nga noppi waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam benn waay ñëw na ci moom ne ko dama bëgg nga garanti ma dem aljanna mu ne ko day soo ma warlulee di nekk sa diggante ñaari ŋaam yi bayna lexyey ka nekk sa diggante ñaari ŋaam ak sa diggante ñaari lupp yi ma garanti la aljanna waaw moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis mu ne man yatmunu lii ma bayna lexyeyhi wa ma bayna rijlayhi atmanu lahu aljannat waaw kon dañ ki dégg ne kon làmmiñ am na danger boo xam ne doy na war lool Xasanul Basri yi doon na wax ne li ko gën a yéem ci làmmiñ mooy moo gën a sori kaso ci kaso moo gën a garawale kaso ci fa ko yàlla tëj te xoolal léeg-léeg mu génn wax musiba waaw nee na bëri na ñoo xam ne ëllëg danañu dugg safar la leen fay dugal mooy seen góobi ci làmmiñ illa hasaid alsinatu waaw parce que làmmiñ bi day dugal ci lu bare danger bi ci nekk dafa garaw làmmiñ moo tax li war mooy nga fexe wax lu baax wala nga noppi nga wax lu baax te nga noppi soo mënta wax lu baax bul jéem a wax bokk na ci li nga xam ne moo bëri surtout ci réseaux sociaux yi surtout ci nga xam ne fréquentation la boo xam ne dafa grave maanaam gravité bi ci nekk dafa doy waar parce que ku nekkan ci xale bu nekkan ci mag mu nekkan ci borom bopp bu nekk nga ku nooy boppam ca ku baax boppam ci waaw nga xam ne ci biir ñooñu ñuy fëkkaaten ci waaw
ñoo xam ne dañuy violer waate maanaam violer bi ñuy violer mooy dañuy violer sam xel wax loo xam ne da nga jàpp ne loolu ku nekk war na ko mën a wax wala def loo xam ne da nga jàpp ne ku nekk war na ko mën a def ba nga def ko loolu nag ci biir réseau boobu nag daf cee bëri ay kaddu yoo xam ne dafay jib ñaareel di jëm ci nit tuuma wala muy jëm ci leneen nga xam ne da ngay wax rek yow daal da ngay téye sa téléphone wala téye sa caméra toog fa ngay toog di wax rek waaw di wax rek rien que da ngay wax waxuloo pour lu nit ñi jëriñoo mais da ngay wax pour ay vues da ngay wax pour ñu xam la da ngay wax pour buzz nga wax ba tuumal asgor soo xam ne la nga ko tuumaal dara léeru la ci waaye nag mbokk yi nañu bàyyi xel ni borom bi subhanahu wa taala waxoon nañu ci alquran ca sortu nuur mu ne ñi nga xam ne dañuy bëgg di siiwal ñaawtee fu way gëm yi nee na ñooñu dey nañu xam ne ku leen njëkk safara dañ leen a njëkk àtte dañ leen njëkk dee waaw waaw inna alladina yuhibbuna an tashiha alfahisha fi alladina amanu yàlla mu ne borom subhanahu wa taala lahum adabun alim mu ne ñi nga xam ne ñu bëgg ji siiwal ñaawtee fu ñi nga xam ne dañoo gëm xam ne seeni bon rek lañuy génne seeni bon rek lañuy génne léegi-léegi sax su waxee lu baax sax doo ko génne lu bonam rek nga xool lu bonam rek nga xool su waxee safaan nga génne ko su waxee dëgg nga nëbb ko waaw waaw mbokk yi nañu bàyyinti xel bu baax a baax na fekk ne looy waxal nit na fekk muy lu dëgg même bu ne dëgg la te mu ko doon nëbb te nga xam ne moom wax bi nga koy wax neexu ko yonent sallallahu alayhi wasallam dañoo tere ñu wax ko de yonent sallallahu dañoo tere alquran a wàcc ne yéen saxaaba yi yéen way gëm yi yéen nit ñi ndax bëgg ngeen kenn ci yéen moroomam génn àdduna mbokkam mu di ko tiim di lekk saxaaba yi na ko accam ya rasulallahi loolu kay kenn bëgg ko wa yuhibbu ahadukum an yakula lahma aqihi maytan fa karitumu ñu ne ko loolu bëgguñu ko mu ne kon bàyyi leen jëw saxaaba yi ne ko léegi dañoo bëgg nga décortiquer ñu lan mooy jëw lan mooy jëw mu ne leen jëw mooy nga tudd ci sa mbokk jullit loo xam ne wala nit loo xam ne bëggu ko waaw zikruka aqaka ma yakun mooy nga tudd ci moom loo xam ne bëggu ko ñu ne ko waaw su fekkente ne loola ñuy wax ci moom da koo def nag mooy leen booba nga ko jëw su fekkee da koo def doon ko nëbb defu ko publiquement feeñulu ko ci penc mi da ko doon nëbb nga di ko wax tabarakallahu nee na booba nga ko jëw waaye su fekkee defu ko nag da nga koo sosal faqat bahittu da nga koo soxal da nga koo sosal waaw da nga koo naral aw naru la ci moom waaw te yonente nañu bàyyi xel ne wax nañu ne jullit dana fen waaw jullit du fen jullit saxaaba yi laan nañ ko mu ne jullit mën na naan sàngara tuub yàlla jéggal ko jullit mën na njaaloo tuub yàlla jéggal ko mën na def leneen ak leneen ci bàkkaar yi tuub yàlla jéggal ko ba mu des bàkkaaru bokkaare waaye ab jullit moom du fen nee na jullit warul fen benn waaye ñëw ni ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga dénk ma yow yonent yàlla bi loo xam ne su ma ci jàppee ma jàppee li ci man cee jaamu yàlla ren ba déwén wala ay weer yonent na ko bàyyil fen mu ne ko loolu rek mu insisté yonent mi ne ko laa takdib bul fen bàyyil fen laa takdib bul fen bàyyil fen waaw mu def caaxaan yonent dëgg na ko baat bu laa di dénk mu ne ko kon baax na ma jàpp ci dafa dem ba romb bistron fu ñu naanee sàngara baar xelam nekk ci jàdd jël mu xam ne bu jëlee am yu ak yonent posé ko question ndax jël nan nga sàngara tey bu ne ko déedéet fen bu ne ko waaw musiba am noonu la def ba bàyyi mboolem bon yi ca njaaloo ba ca leneen ak leneen kon jullit
du fen jullit du fen kon li ngay tuumaal nit ki di wax ci moom lu dul dëgg même bu dee dëgg la nettali bi nga koy nettali sharia nee na la waxuloo dëgg lu mel ni njaaloo xam ne ñeenti seede yoo xam ne bokkuñu fu ñu jóge ku ci nekk woowul sa moroom dañoo ñëw yem ci affaire bi tembe mu leer nañ ci ñoom nee na bu loolu amul soon ko waxee yàlla nee na waxu ngeen dëgg léegi nag looloo bari ci réew mi su ngeen seetloo coow li fi nekk lépp diggante daaw ak ren loolu la ku ñu tuumaal dana mu yegg ci kenn ku jigéen waaw te boo xoolee ñee wax ci affaire bi yëpp débat bi la muy rëy rëy télévision yeeg journaux yeeg débat bi la muy rëy grand place yeeg ña ci wax la muy bëri xamuñ ci lenn amul benn lenn luñ ci xam loolu la ñu wax rek seen njort ila dhann waaw te alquran ñu inna ba'da dhanni ism lenn ci njort yi bàkkaar la parce que da nga njort la wóoru même bu la wóoree yow dong mu wóor la boo ko waxee sharia nee na la waxuloo dëgg kon nañu maanu ci mbir yi waaw nañu maanu ci mbir yi bëri na ñuy wax ci yu mel noonu amuñ ci benn preuve bu leer te ëllëg balaa ñoo traversé verset loolu ñu doon wax fuñ ko teg preuve yi ka nga ko doon tuumaal téye la yàlla diw sàngam moomu tuumaaloon nangam ak nangam di ko wax ci garam place yi ci télévision yi léegi na indi preuve léegi bu preuve amul léegi nga am problème nañu waxante dëgg nañuy sàmm suñuy làmmiñ nañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi bindkat yi yàlla nee na maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid waaw illa ladayhi raqibun atid mbokk yi nga xam ne làmmiñ ci boppam bàkkaar yu bëri moo la ko yóbbe surtout bàkkaar bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jullit du ko def muy fen surtout bàkkaar bi nga xam ne aussi yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku koy def dugg aljanna du mos xetuk aljanna kan la mu ne mooy rambaaj bi lan moo koy def làmmiñ mooy jaxase waaw làmmiñ bi ci boppam mooy jaxase ni muy defaree noonu la yàqee ni muy tuddee yàlla noonu lay tuddee leneen ni muy dikkaree noonu lay saaga ci benn làmmiñ bi la nga def ko fii ñu bindal la tuyaaba nga def ko fële am bàkkaar kon nga la xoolal fi nga koy def xoolal fi nga koy def bu baax a baax waaw danse bi ci nekk di làmmiñ moo tax benn waykat wax ne jamono bii ñu nekk jamonoy noppi la waaw dangay wax a wax ba làmbu fa nga war a làmb ne bii moomuma ko dangay wax maanaam ba dugal sa bopp rek dangay wax a wax ba dugal sa bopp ci goto goo xam ne mënatuloo fa génn te kenn mënu la faa génn waaw moo tax jamono ji mu nekk jamono joo xam ne jamono ji garaaw la lu ñu war a limiter wax ji ñu war a wax la moo xam ñu nekk ci YouTube bi la moo xam ñu nekk ci Facebook bi la moo xam ñu nekk ci télévision yi la moo xam ñu nekk ci partout fépp fu ñuy waxee rek sooy wax war nga xam la ngay wax bu baax a baax lay jàll war nga ko seet bu baax a baax ndax war na jàll wala warul jàll ndax war na jàll wala warul jàll d'abord ndax lii ngay wax war nga ko wax wala waru ko wax moo tax tubaab bi français yi wax ne avant de parler il faut tourner la langue 7 fois xalaat ko bu baax bala ngay wax parce que soo xasee bu wax rek say wax bal la waaw wax bal la moo tax hada zamanu sukuti wa luzumil buyut
qaa'ilul haqqi yudrabu bi nabuut. jamono ji nekk na jamono joo xam ne jamonoy wàññi wax la. boo nekkee di mbel lu ñor nga wax lu ñorul nga wax yaakaar ne dëgg yëpp war nga ko wax foo toog war nga wax yaakaar ne yow yaa yor waxu gi jox nañ la nopp ñu ngi lay déglu monde baa ngi lay déglu partout dans le monde ñu ngi lay déglu nga jàpp ne war nga wax rek da ngay wax nag ba warloo warul wax. jamono joo xam ne jamono yu wàññi wax la soo mënul noppi ak jamono yu toog sa kër soo mënta ñàkk génn na la farata génn waaw wax dëgg moom ñemee seetu ko ci jamono ji boo waxee dëgg yetu alkaati dal waaw na dëgg yoo xam ne kenn na ko wax de xam nga téye sa bi loo ko xam-xam ne nii boo ko waxee rek mu yóbbale musiba waaw li ñu alxaqu qulil xaq wala ala nafsika du xaq yëpp la ñuy wax de woy wuy këpp gaal kenn du ko woy ci tefes de loo xam ne soo ko waxee mu yóbbee la musiba bu ko wax mukk. kon mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax a baax danger bi nekk ci làmmiñ bu ñu toog ci télévision yi di wax rek nga xam ne léegi-léegi sama classe gi masala buñ la laaj nga ne xam nga ko wax jooja ngay waxala yóbbi ba nga wax loo warul wax domaine buñ la laaj nga ne xam nga ko nga wax ca loolu la yóbbi ba nga wax loo warul wax yaakaar ne am nga xam-xamu tolluwaay boo xam ne luñ la laaj war nga coy tontu xam naa ne loolu jombul beneen émission dinañ ci ñëw ci leeral yenn ci ay masala yoo xam ne digg dañ ko ci ay ustaas yu nekk ci télévision xam ne nañu ko tontoowe dafa wuuteeg tabarakallahu na mu ñëwee ci sharia nañu ko tontoowe dafa wuuteeg attaya ci ñëw ci sharia lu mel ni masalam fase lu mel ni masalam summeeku xuloo ak yeneen masala yoo xam ne bëri na tabarakallahu ci question yoo xam ne ñu ngi koy positionné gars yi ci télévision yi beneen bi fi muy waxee tey ba tey ci wàllu làmmiñ mbokk yi dafa mel ni ne bu koor gi ñu génn ñëwee koor gi ñu génn nañ ci jàmm yàlla nañ ci duggaat ay ati at insha allahu taala ci yeneen at ci kanam ci jàmm lañ ci jàmm yàlla nangul ñu ko tabarakallahu yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar waaye dafa mel ni ne bu ñëwee waxkat yépp dañuy jëfaru dañuy wax rek ku am xam-xam wax ku amul xam-xam wax fan yi passé gis nañu benn borom xam-xam la nekk ci chaîne YouTube moo ko moom xaw moomu ko di tafsir alquran nga xam ne danger bi nekk ci tafsir alquran kenn xamul nu mu toll xam na loo ca juum rek wax musiba xam ne ku mel ni maam Seydil Xaaji Malik radiallahu taala anhu gis nga ni mu feesee ci xam-xam noonu la ragalee woon tafsirul quran ak ñu mel ni moom fees nañu dellu ci xam-xam waaye dañ ko ragal mais nag yow férégu ijji mel ni man te alquran noonu la neex nga tekk ko noonu la sa xel jox rek dégguloo sax arab boo déggoon arab sax te tantan nga tane nga tane ñuy dégguloo sax arab di wax rek yaakaar na yow moom koor gi mu war nga wax yaakaar am nga tuuti war nga wax noonu la ñuy def di indi ay musiba di ko indi ci YouTube bi di ko indi ci télévision yi di ko indi partout wax dafa jooy ñu ne ko loo jooy mu ne dañ maa wax te waruñ maa wax mu dellu jooyaat ñu ne ko loo jooy mu ne ki ma war a wax xama waxut waaw ki ma war a wax moomu waxut keneen ku ma warta wax ama wax li kulli makaanil maqaal barab bu nekk la nga ko war a wax waaye ku ci nekk ak la nga war a wax ak wax ju nekk ak ka ko war a wax waaw koor gi ñëw na ci wàllu diine la ñuy laaj nañu xool ñu seen xam-xam màcc ci wàll woo ñu laaj leen ca kay dalale am xam-xamu ka muy dalal ka ñuy dalal it am xam-xam ba tabarakallahu waaye njaaba njal jël maafe bi
dóor ci suppu kàññe bi jël suppu kàññe bi dóor ko ci cere ji boo ko lekkee waccu. moo tax masala moo tax façon question bu nekk la ñuy dégg ustaas yi façon question bu nekk la ñuy dégg ci télé yi waaye tamit ñoom ñuy tontu it façon tontu bu nekk la ñuy tontu danañu tontu ba tontu lu ñu xamul ñuy dégg lu ñu xamul moo tax ñu ci bëree bëri dañuy réer tax mais nag mag doo wax ne koy gàggantikoo ci mbedd daa amul kilifa waaw dëpp ci télé yi di déglu rek yaakaar ne lu fa ñëw rek lu fa rotee rek war nga ko jëfe ci xam-xam mbokkee nañ ci bàyyi xel bu baax a baax loolu lépp li ñu ko yóbbee mooy làmmiñ dafa neex goo xam ne gis nga sax wax bi ñuy wax nii sax tabarakallahu ñu ngi bëgg a déborder maanaam ñu ngi bëgg a génn sax temps bi ñu mayoon ndax làmmiñ ci boppam wax ñi li muy am solo wax jaa ngi commencé neex ba da ngay bëgg continuer léegi-léegi nit di wax ñu ne dafa bëgg micro fekk bëggul sax micro déedéet làmmiñ ba la ci yàlla def moo tax moo xam ne lu am solo la waaw lu am solo la yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis bu mujj ba tabarakallahu na ngay noppi na nga wax lu baax te nga noppi borom bi subhanahu wa taala wax ñu ci suuratu Isra ne bul wax loo amul xam-xam wala taqfu maa laysa laka bi ilm waaw loo amul xam-xam noppi ca Seydina Ali karamallahu wajhahu adam na wax ne nisful ilmi la adri génn wàllu xam-xam mooy xamuma mais nag ñun nag dañ ko réeréer maanaam rëy nañu ko ñu laaj la question télévision en pleine émission nga ne xawma lii daal xawma ko wax dëgg fa yàlla am dinaa ci tontu jëmmi jamono wala dinaa liire waat nañ am honnêteté man buñ ñu laaju luñ xamuñ ñu ne xamuñ ko ci mbedd meeg ci télé bi lépp lii nga ma laaj kat tabarakallahu xam na ne question bu am solo la waroon nañ ci tontu mais am na sax lu ma ci jot a for mais bàyyil ma defaat ci ay gëstu ci yeneen émission dinaa la ko leer la loolu yomb na mais ñun complexe xawma Sénégal du wax xawma déedéet même liggéey bi ngay liggéey sax ndax mën nga def nangam waaw mën nga réparer téléphone waaw téléphone mën nga ko defar waaw mën nga defar machine bi waaw mën nga ma ñëwal modèle bi waaw ne ko mënuma koo ñëw mais ñun maanaam dañoo am problème wax non Sénégal du wax non xamuma déedéet te kii neen xamuma boo ne xamuma yaay gën a xam kii jéem a xam-xam lu te xamut kii jéem a xam-xam lu te xamut lu tontu lu mu xamut dafay jàpp ne chaque jour xam na te fekk xamut dafay jàpp ne chaque jour xam na te fekk xamut bu ñu la laajee ne nga ne xawma nag kala laaj bu la gënee xam-xamal la bu la gën ta xam nga dem xame ji ndax da ngay bañ ëllëg ñu laajal la question boobu looloo lay tax a xam bokkee nañuy moytandiku baax a baax lam mi ñëw ne ci xadis yu bëree bëri yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko xam ne yàlla nammal na lal aw yiw man arada allahu bihi xayran aanahu dana ko dimbale ala xifdi lisaani ci mu sàmm làmmiñam tabarakallahu waxaat na ci beneen xadis boo xam nee na xikma dëgg-dëgg sagesse maanaam xikma dëgg-dëgg mooy noppi as-sumtu xikmatu waaw wa qalilun faa'iluhu ñu tuuti ñoo koy def noppi na miig la sagesse mooy am xam-xam fees del ni muut ak moom sama classe gi amul xam-xam rek kay mbel yi wax waaye bërigo yi fees yi ñu ngi dijj mënu leen a puus ba ñu dem wala boo leen puusee doo dégg benn bruit waaye bërigo yi def tuuti am na yoo xam sax defuñu dara ñoom laal ñu dem laalul ñu dem cuq nga leen ñu wax cuqoo leen ñu wax waaw te seen biru rek ngay dégg jàpp ne am nañ xam-xam te fekk ne tabarakallahu man mi xeeb mi sax amaana tane wuñ wala buñ ma tanee bëriwul kon mbokk yi mi ngi noonu liñ leen doon indil rek mooy làmmiñ ci boppam danger bi ci nekk danger làmmiñ tooki la wax naa leen na leen bëri na ñuy dugg sawara ëllëg làmmiñ moo leen fay dugal moo tax ëllëg yàlla balaa làmmiñ wax ci yëppay wax parce que làmmiñ su waxee mën naa lay waaw al yawma naxtimu ala afwaahihim dina kaste seen làmmiñ seen gémmiñ yi ba duñ wax waaw nga xam ne lañ doon wax ca àdduna mën nañ ko weddi fi balaa ñu weddi dina ma wax loo cër yi
tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum loxo yi wax tànk yi seede bis bu doy waar la kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi kon bu ñuy wax nañu wax loo xam ne luy jëriñ la nañu wax loo xam ne it luy yeete la bañ a wax loo xam ne luy sànq askan wi la bañ a wax loo xam ne luy sànq jeunesse bi la bañ a wax loo xam ne wóoruñu lu ñuy wax na fekk nañu wóor nañu leer nañu leer tabarakallahu lu ñuy waxee nañ ko xam ba noppi soog ko wax na leer ba noppi soog ko wax ndax bu ñu waxee ci nit lu ñu leerul jëw lañu bu ñu waxee ci xam-xam lu ñu leerul def nañu bakkaar ndax léegi-léegi ay alquran nga tekki ko génn ci diina ñi léegi-léegi hadis nga tekki ko génn ci diina ñi léeg-léeg nga wax tëralit atte nit laaj na benn masala nga atte nga indil ko nga jëm ko di ko jéem a indil ay taw di xat ci atte boobale fa génn ci diina yi kon loolu war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi di ko bàyyiloo xel sama bopp waaye di ko bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci chaîne YouTube Gandhi TV tabarakallahu mbokk yi den bàyyiloo xel bu baax a baax it bu ñuy wax ci nit nañuy wax loo xam ne tabarakallahu lu ñu leer la ndax alquran nañu ne in jaakum fasiqum bi nabayin fatabayyanu bu kàccoor ñëwee di leen indil information na ngeen leerlu ba noppi bala ngeen a véhiculer bala ngeen a dawal maanaam information boobale bala ngeen ko jàllale tabarakallahu yàlla na yàlla dafa ñu dégg topp bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di leen bàyyiloo xel bu baax a baax ne yéen a ngi àndoon ak seen mbokkum daara Oustaz Alioune Lo fii ci seen chaîne YouTube Gandhi TV feggoog sunu caméraman tabarakallahu di ñaan bu baax a baax yàlla na yàlla dafa ñu dégg topp yàlla na yàlla dimbaluñu ba mboolem lu ñu tere ñu moytu ko waaye mboolem lu ñu digalit ñu jéem ca def sunu kémtulay kattan tabarakallahu di leen bàyyiloo xel bu baax a baax it nit ñu ngi àndoon ak ba toppi sunu sponsor Kenkayri Général Diaw et frère tabarakallahu di leen wax ne it ngeen di wéy di abonné ci seen chaîne YouTube Gandhi TV di partager waaye di liker vidéo yi am na ci solo baax a baax bu ngeen abonné ba noppi ngeen di bës cloche bi yàlla dafa ñu dégg topp bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika Allah bi aziz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.